migration circulaire ñu koy wooyee ndaw ñi nga xamante ne ñoo war a bàyyeekoon fii Sénégal pour dem Espagne liggéey am na nag maanaam kii bu njëkk bi war départ nañu démb mu nekk 17 ndaw ñoo xamante ne dañu war a bàyyeekoo fii dem Espagne pour liggéey léegi nag ci li ñu jàpp mooy am na ay jigéen am na ay góor waaye daal 17 daal fukki nit maanaam ci vague bu njëkk bi 17 personnes bàyyeekoo nañ fii démb ci guddi pour war a dem Espagne pour liggéeyi ci tool yi loolu nag yaakaar naa ne xam naa ne kon ni ñu kon waxee am na ci yeneen dëkk yoo xamante ne nii aussi programmé nañ ko ci ay ndaw yoo xamante ne war nañu dem foofu pour liggéey ji ci mel ne Qatar mais bu Espagne bi moom ndaw ñi nga xamante ne ñoo war a dem 17 personnes départ nañu pour dem foofu ci tool yi pour liggéey ji démb ci guddi gi bi nga xamante ne nii dog nañ ba pare.